te daal ne nga def. gis nga de. kontaan naa de. te daal dama la fi foofu. waaw mais yow sa copine boobu nga ma présenté barki démb. mais moom ràññoo ma ko ci sa xarit yi. ah Nafi. xam nga nag moom nekk fi woon dafa voyagé woon durant boobu ak léegi nag ñëw fii moo tax xam naa ràññeewoo ci sama xarit yi. en tout cas jongo ma la de. Badou Nafi dafa jongo ma de. mais nag xam naa day dàqaate. pourtant non dàqaatewul nag. vu que dafa am benn copain boo xamante ne moom la nekk loon da ko trahir. boobu tey nag mu bàyyi affaire góor affaire yooyu xam nga rek. ok lu góor ñi moom dama yàlla baal mais moom noonu. gis nga ko de. loolu moo tax. waaw man de damaa bëggoon ñu dem Saly fi mu toll nii damaa sonn bëgg a dem noppalu ji. yow ni nga bëggee lu yomb. bëgguma lu yomb sax damaa sonn fan yii billaay. waaw benn nag da nga may 1 mois rek incha allah. yaa ko wax nag de. waaw kon baax na amul problème. incha allah fii ak 1 mois rek. d'accord amul problème. waaw man daal koo xamante ne saa yoo xëyee day gën di jong ma man comprendre ma sa jong ma nu mu demee nii de man de comprendre ma. gis naa la nga def sa tagal nii def ci. yee mais jong ma sa yëf nii man maa ngi si ginnaaw dangaa jong ma de. waa na fi dund daal suñu vidéo yi ñoon def noonu dugaloon ko statut sama benn góor bu baax bëgg ma baax ci man Cheikh King Sarr gis sa vidéo naan man xale bi dafa jong ma xale bi wax na fi lan la dara na fi yow bu ñuy waxtaanu góor wala copain affaire yooyu dangay fas sa kanam na fi lan la nekk nga ak góor 7 ans dëgg la bëgg ko ba fu bëgg yam mu xëy war la gindi la koo xam ne jarul dara waaye nag loolu c'est pas la fin du monde yow jekk nga mel nga ni nga war a mel li nga am say morom yëpp ko bëgg am te mënuñu koo am santal yàlla nag ndax ñaari góor la jur nga jur ñetteel leen mais dafa am loo xamante ne duma ko nangu man kii yaa que yow sa àddina nga suukar ko ba mu saf bëgg a jël sama àddina pobar ko ba mu saf duma ko nangu sa dund bii nga war a jël dund ko te fàtte loolu déedéet man bu dee man li may def moom laa lay wax am na loo xamante ne nag lu passé la dañuy dund présent kon te moom jaam la danga koy fàtte nekk ci leneen mel nga ni nga war a mel na fii. Kia c'est vrai sama mbokk laa doon àndal ñu def 7 ans mais Kia xoolal li ma Assane def Assane Diop xoolal li ma def tey bu doon jàmbur moo ma ko def dama metti mais li ma gën a naqari ci àdduna mbokk moo ma ko teg sama deret du dara nag parce que ku ma bëggal lu baax na mais problème bi mooy boo may wax góor sama fit mooy dem damay tiit c'est parce que li ma jot a dund la mais xam naa ne ku ma yéene nga lu baax bëggatuma ko nag parce que nit mënu maa def lu bon ba pare ma yow lu ko sama xol bëggatuma ko mais problème bi mooy lim ma def il fallait ma résumer samay colère ba pare bu soog am ma neex mais wàllum Cheikh King Sarr boobu ngay wax dinaa ci bàyyi xel parce que xam naa lu baax rek moo ko ci man daal loolu laa bëgg parce que man sama xarit nga bëgguma ngay stressé wu xaaral ma jóg dafa la soow bu sedd nga naan loolu ataaya waaw ma laa la ataaya jeex na Kom. entrée. Nafi. waaw. Omar. ci loo ne yow. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi am jàmm. ci loo nekk. maa ngi nii. mbaa yaa ngi am jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. ah tey kontaan naa. ça va bien. ça va na ngeen def. ah sama jëkkër waay ni nga def. waaw gis nga ko de. macha allah kontaan naa. yaa nekk nii. waaw lu tax kii yaa ñëwul. kii yaa kër ga laa ko bàyyi nag. bàyyi ko man. mais yaa ngi ci jàmm. maa ngi nii rek. nii rek nga def ci ngoon gi. waaw gis nga. kontaan naa trop. waaw mais ana gars yi nag na fi yow tamit. waaw gars yi de gars yi de xam nga rek mooy loolu man moom gars yi moom merci rek. ah. leer na ma da ngay dàqaate. ah. non du loolu sax
kii yaa keroog mi ngi ma doon wax naan ma dina ne ma sama benn xarit bu tudd Cheikh King Sarr xam naa tamit leer na ma ni moom moo la waxati rek yaa moom bu sañoon tey ma sëy waaye xam nga lu jot nag yomb mbaadu yow tamit Cheikh King la yónni ma ne ko mbaadu Cheikh King Sarr la yónni Nafi Cheikh King Sarr yabaluma man su muy ñëw sam bopp laa jawal kenn yabaluma kenn yónniwuma franchement man yaa ma tax a jóg waaw. Omar dégguma ma ni bi ma la gisee ba léegi amatuma jàmm amatuma salaam te man mënuma ay wiiri ak ay jàdd man su ma gisee li ma bëgg dama koy wax directement. li ma lay wax nii lu wér la. li ma lay wax nii tamit lu nekk ci man la waaw te man moom noonu la ma yàlla bindee dama naturel su ma gisee li ma bëgg moom ci digg bi laa jaar dama koy wax te franchement bi ma la gisee ba léegi amatuma jàmm. Omar yaa bon yow jaroo sax xam yow bett nga ma de yow man ak ni ma mel ak sa jabar nga naa ma ay jongama nii naa nale yow man sa jabar damaa mën a jongama ba gën kaa jongama sa jabar jongama ci moom la gaari kon yow li may ñëw sa kër yëpp jël nga sa bët teg ka ci man yàq nga ka nag man maa ngi jooy naqaru xol pareegu ma Omar nga xëyaat tey un bon jour ñëwaat sama kër di ma doxaan man du ma jigéen ñooñu nga xam ne dañuy suufu seeni xarit kii yaa donte ka maa ngi moom bi nga xamanteeg léegi yàggul ndax sama xarit ma ko présenté cekk cam Paris kii yaa daf ma téye na comme sëram yéene ma nag lu baax xam nga lan laa bëgg sa daal yi nga soloon ba ñëw sama kër nga abal ma génn sama kër ci biti. Nafi da nga may dàq. dama ne ci biti sa doq gi min gàcca jógal te fii bu fi tegati sa tànk. Nafi man dinaa la wan ni man duma ko ñuy dàq. ci biti. na nga bàyyi xel leen nag bu baax a baax. sama jabar bu ko yëgee dinaa ko wax ne yow yaa ma woo ba sa kër bëgg maa doxal ma bañ. loolu na nga ko bàyyi xel bu baax a baax. ay don't care. don't care. Fawma kon yaa ngi fii tëdd dugg naa ci saal bi la seet gisuma la ma dugg sama nekk gisuma la lu tëdd ci chambre d'amis yi pour lan loolu. la yow nag ku soof nga te jikko ju bon nga yor ndax yow damay topp nit ba mu sës yow kër gi yaa may sàkkal fu may toog ak fu ma dul toog ak fu may dugg fu ma dul dugg kër gi man maa ko moom sama kër la fu ma neex laay dugg bu ma fi jéem wutal frontière de na nga xam loolu bu baax dañuy topp nit ba mu sës. Omar temps yi dangaa changé de temps yi moom dangaa changé trop lan la. dara xewul da nga mën a topp nit da nga mën a lañ batu nit nit koo gis day am jour tey sama jour la loolu la quoi loolu laa bëgg nga xam ko bu baax te dama sonn ci wax ji. waaw man dépense sax laa doon seetee damaa bëgg nga jox ma dépense damaa bëgg a teel a xëy duggi damaa bëgg a teel a taal suba incha allah. su ma jógee danga la ko jox. Omar. non tey damaa kontaan. franchement bi sama téléphone sonné nga ni ma tey maa la invité reer non yëg naa sama xol bi loo xam ne ba mu juddoo ba léegi mosuma koo yëg. maa la gën a kontaan gis nga Omar li tax ma woo la c'est parce que keroog bi ma ñëwee ma njëkkee ñëw sa kër fekk la fa sama fit bi dafa ne tëf ma ne waaw kii moom kan la. dëgg la. mais xam nga yow kii yaa casting boolewu leen moom ndaama la te man ak yow ay njool lañ mais xam nga ñun jigéen dañoo mën a sàggu mën a tiitaru mooy loolu. mais yàlla def na loo mën sama jigéen nopp naa la ko pire. yaa wax ni dama laa bëgg ba mu neex. dugg sama xol bi. di ànd ak yow nag di dem fépp te du ma ci ragal dara damay fësal ma ci nëbb dara. mais kontaan naa de. gaynde gi ngay waxal damaa toog nii. xam nga kii yaa day jeeg-jeeg lu jeeg jeget la
fi nag jeeg pire moo fi toog. ba léegi li ngay wax ni ay gént la ma dikkee franchement. maa ngi nii nag. sama xol bi en seet chair et en os maa ngi nii toog. te gis nga li ma lay wax ni ci kàttanu yàlla bu ma ko nangulee ah moom ay waxam waxatuma ko moom daf may abal kër gi moom franchement bu dëgg dee dëgg rek parce que nag jigéen ñi yu si bëri ay habillage lañ da nga leen di gis nii rek mais mooy loolu de. Kasim boolewu leen mu nekk sax man la yàlla booleel. te xam naa li may wër mi ngi ci yow it. tey nag dama laa toggal plat boo xam ni dama ne mosoo koo reer de waaye danga ko daan dégg rek. ok mais boo ko reeree tey ba pare bépp góor buy reere te da lay tàggu te tey góoru Sénégal kenn du reer yow rek yaay reer merci. maa la may lii bàyyi nag xam nga am naa bon togg naa ba pare mu lalal ñu parce que bugguma déranger wu mu lalal ñu toog reer ba suur après nag ñu continuer suñu waxtaan. sama xol bi sedd na déggoo ma tey moom yàlla bu jëloon sama ruu gi sax baax na. déggal loolu. Kenza indi torsion bi yow ak kii bi. loolu yóotu reer bi rek. yow daal nekkal en l'aise loolu laa lay wax. cëm barke Solaay. kay lal. Omar mon ami mon frère. kii yaa sama jëkkër ju bees jaa ngi ni ki may waaj a takk. jëkkër ju baax nga am de jëkkër ju wis sax nga am. pense. Omar. hey. sa doq gu ñin gàcca. yow Omar sa jom fan la ne ci yow sa jom laa xuma tëri la de ndekete day dog. Omar yow sa jom min de jël dénk ma jooja ndete te dem na bu yàgg. Omar dafa lu ma la déewoon te gëmoo ko woon benn yoon nee naa la man du ma jigéen buy suuf xaritam man li ma jot a am ci naqaru xol doy na ma jël di ko tegaat sama moroomu jigéen kon boobaa du ma nekk gor. Omar fii nga taxawoon sama saal bii di ma bàkk di ma menacé ma ne la ay doon kay gënoo ma woon doo wax de nañ dem seeti vaar te ñëw. Omar dem nañ vaar ba ñëw maa la gën a bandi aller ak retour Omar maa la gën a capable maa la gën a sañ maa la ëpp fit maa la gën a ñeme lu xotteeku gis nga ma ne kii jéem bala yàlla moom moo ñu boole xam osé ñëw taxaw fii waxal. man kay lii am na ba pare au moins lenn lu may wax. gis nga yow kii man ak moom suñu diggante lundi la ak mardi nga ni yow nag yaa jug pour jëm koo yàq waaye nag du ma la wax dara yow moom reer nga daan reer tey ngay mujjee reer yow. Omar est-ce que xam nga maa bind scénario bi kii yaa moo def mise en scène bi réalisation bi yow lañ koy bàyyee du fi nga taxawoon taxawaatal wax Omar amoo la wax. yow tey dañ lay rey buñ la reyee say morom yi nga xamante ne say moromu góor dañuy bàyyi seen jabar yi dem di doxaan seeni xarit ak seeni àndandoo wala xale jigéen ñi ci mbedd bi dootuñu ko defati. rawatina seen xaritu jabar. waaw. maa ngi njëkk a commencé. tey dama koy.